Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Un chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kane. seen jaaxle jeex na yéen ñi bëgg a jàng alquran wala xasida xam-xamu diine ak yu demee baytul murtada ak sina ak baytul murtada da ngay toog sa kër di jàng ni nga ko bëgg yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a mën a lire arabe alquran wala xasida baytul murtada ak sina indi ci ak jàppandal gu am solo ak baytul murtada da lay jàngal ci diir bu gàtt nga mën a lire lépp loo bëgg a lire ci alquran ak xasida wala xam nee naa la nga mën a lire gu mucc ayib ak jàngum alquran mu sell ak xam-xam bu rafet nee naa leen yéen ñi bëgg a jàng te amoo leen jotu dem ca wala sax dem di jàngi weesu na leen ndax jàng du weesu waaye dem jàngi mën naa baytul murtada ñëw di la jàngal cours en ligne nga toog fi nga bëgg a toog di ko jàng diggante bu gàtt lépp loo ci bëgg xam ak loo ci bëgg man nga man ko insha Allah kon gars yi man ngeen a jokkoo ak baytul murtada ci numéro moo di 76 567 33 56 ak baytul murtada jàng du wees mooy yu bari ci àdduna waxtu mooyee muy benn gàkk roo gi mën naa dem ba lëndëm këruus waxtu woo xamee nag nit ki mu ngi dimbali ruuxam au détriment de son corps maanaam daal mu ngi dimbali roo gi ci li nga xam ne day naqaral jëmm ji mooy nit ki ne néewal lekkam ba jëmmam woyof deretam woyof xolam mën a xalaat xolam leer muy woor di faral a wéet di xool lu ko yàlla xoolloo rek tur yàlla sax ci gémmiñam roo day gën a dund ni garab bu ñuy suuxat di gën a am kàttan di gën a rëy bu ko defee day gën a jege melowoon ba muy daan ñëw ci àdduna roo yi rek bi ñëwee ci àdduna bi ñu duggee ci yaram dañoo tawat yonent yi rek ñoo des ci seen wér ga woon am na ci itam yeneen roo yoo xam ne tawat nañu waaye tawat ja demewul noonu ñooñ ñooy awliyaa yi ak akabirul ulama yi ñi ci des nga xam ne ñoom la seen ruu gën a tawat ñoo gën a aajowoo xeex bu metti jàngoro yooyu ngir mën a wér ndax nit ki waxtu woo xamee ne ruuxam dellu na ca wér ga woon moo di ak muccam bu fekkee ne mu ngi ci àdduna te demagul suñu borom dana ko muril kiiraay yi xam mooy les attaches terrestres ni ki tey jëf yi nga xam ne dana ko jëfandikoo yépp ci àdduna nga xam daf koy xëccaat jëme ci àdduna yi mooy baat yi muy dégg yi bëgg-bëgg yi muy bëgg soxla yi muy dox yi muy diggaaleel mébét yi muy am noflaay yi muy noppalu nelaw yi lekk gi naan gi bànneexu bi muy bànneexu nga xam ne yooyu yépp day gën a dundal yaram bi te yaram bi day gën a tëj kaso ruux gi nga xam ne lu tasawuf seen principe mooy ñaari an unsur yooyu maanaam ñaari jaambur yooyu te mooy yaram ak ruux bu ñu dimbalee ruux gi dana delluwaat ba nga xam ne dana jege na meloon ba mu ñëw àdduna loolu moo tax awliyaaw yi daañu toll ci jamono boo xam ne bu ñu wéetee di tudd yàlla boo xam ne gii saxoo nañ ko génn seen xel ci àdduna déggatuñu dara lu leen mën a delloo si xëcc ci àdduna malako day ubbi ko ci seen kanam ñu janloog ruuxi yonante yi janloog malaayika yi janloog ajjana ak safara ak arasa kursi yu mën a di jàng lawhul mahfuz la nga xam ne moom la ci suñu borom def loolu mooy istiadaat bi nga xam ne jaam bi dana ko xaroo ci fóot ruuxam balay ëllëg ndax li leer moo di ne siraat dana ko jéggi te siraat du dara lu dul jëfi jaam ñi ku sa jëf juboon jaar ci yoon da nga ko jéggi gu jàppandi gu neex gu yomb gu gaaw koo xam ne sa jëf dëng na siraat lu dëng lay doon ci yow waxtu woo daanoo fekk na yaa ngi tiim safara ci safara rek ngay daanu kon bu ñu nee siraat mooy jëfi jaam ñi jëf bari na fu muy walloo doomu aadama waxoon naa fi ñuy roccee ruu gi nga xam ne léegi gisatul dara ci adduna amatul ateb adduna bëtam yaa ngi bokkiku janloog malaayika bi ak fi mu nekk ci barsaq te jëf yi di ko jëkkante su dekkee ba war a jéggi siraat ñu war a peese ay jëfam ku ñuy wax nu Mardawis nee na Abdullah ibnu Mas'ud nee na yonent bi sallallahu taala wa sallam nee na suñ boroom dana dajale jaam ñi mu bindoon ñëpp ñu njëkk ba ci ñu mujj ci benn bis boo xam ne dana leen taxawal fi béréb ñoom ñëpp ñu taxaw jonn seen nagi bët yi bokkiku janloog asamaan rek ñuy xaar atteem suñu borom booba dana wàcce aras jëm kursi yu ci biir ay nuur yu yaatu yu lëndëm ànd ak juróom-ñaar fukki junniy malaayika di ga aras ba kursi yu ibnu jarir ak ñeneen ñu dul moom nee nañu Abdullah ibnu Omar nee na
ci aaya jël suñu borom di wax hal yanzuruna illa an yatiyahum allahu fi zulalin min al-ghamami wal malaikatu wa qudiya al-amru wa illa turja'u al-umur néguñu dul yàlla dikkal leen ci biir ay xiini niir. Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Un chaîne de mouridisme et religion. Al Mauna TV Islam ca Kane.